xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Sarr di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre ci régime président Macky Sall daal di nekk njiitalu parti bi ñu dippee PLD ànd suqali sunu réew yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci révision de procès bi nga xam ne avocat wu Ousmane Sonko yi daal dinañ koy sàkku jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Omar Sarr ne lu war premier ministre bii di Ousmane Sonko bu buggee ñu daal di ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang moom mooy mu dem daal di jël akub lettre de démission daal di koy jébbal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne lu war premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy mu daal di démissionné ci gouvernement bi nga xam ne moom la daal di bokk bu buggee ñu daal di réviser procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang ndax ne Ousmane Sonko bu amalut li ni mel day amal akub conflit d'intérêt ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee en tant que membre gouvernement bi bu fekkee ne akub magistrat da koy daal di àtte ci réewu Sénégal ne si li ni mel magistrat bu ko nama daal di àtte dina daal di nekk ci pression bu mag ba jéggi dayoo waaye tamit ne magistrat boobee àtte bi mu mënti daal di jox jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ne crédibilité am dinañ ci daal di àddu bu baax a baax ndax ne kookee chefu gouvernement bu réewu Sénégal la nama daal di àtte nee nag kii di Ousmane Sonko ngir bañ a mettre pression justice su réewu Sénégal lu ko war moom mooy mu daal di démissionné ci poste premier ministre am bu buggee ñu daal di réviser procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.